sangu jigéen ñi ci dunya asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi tudd Amadou Tidiane Sow man maay commandé compagnie de gendarmerie bu Kaolack ci wàllu màggalu Porokhane bu ren ji nga xamante ni dina am alxamis juróomi fan ci mars ci atum 2020 gendarmerie nationale incha allah dina gunge sunu mbokku taalibe yi ci yombalal leen dem beeg dikk bi ci loolu dinañ appliquer benn plan de circulation boo xamante ni ñu ngi koy sukkandiku ci arrêté bi nga xamante ni moom lay préfet de Nioro moom la signé. sunu mbokku taalibe yi nga xamante ne ñoom ñooy jóge Kër Ayib wala ñu jóge Kaolack am na avenue bi nga xamante ne moo tudd avenue Maba Diakhou Ba foofu la ñuy jaar bu ñu fa jaaree dinañ jàdd seen càmmoñ ci benn mbedd boo xamante ni moom mooy jëm ci kanamu jaar ci kanamu marché bi noonu la ñuy jaaraat jëlaat seen ndeyjoor pour mën a egg fi nga xamante ni mooy route départementale 601. balaa ñuy egg Porokhane dinañ am foofu déviation boo xamante ni dina am ay gendarme yu fa taxaw won leen ni ñoom dañoo war a jàdd seen ndeyjoor ci wetu terrain de football bi pour mën a yegg fi nga xamante ne moom mooy parking bi nga xamante ne moom la ñu réservé ci auto transport en commun yi. bu ñu wàccee taalibe yi dañuy def benn demi tour ci voie de contournement bi nga xamante ni moo nekkee wetu résidence nga gis boobaa dañuy jéggi route départementale 601 bi après dañuy jàdd si fi nga xamante ne moom mooy seen càmmoñ pour jubali sëg yi bu ñu demee ba egg ci sëg yi dañuy continuer am na benn yoon bi nga xamante ni ñu ngi ko tuddee 30 mètres moom la ñuy continuer ba mën a egg fi nga xamante ne route départementale 601 bu ñu bëggee génn Porokhane oto yooyu dañuy continuer ci yoonu route départementale 601 bi noonu la yoon boobu moo leen di yóbbu ba commune Nioro bu ñu eggee commune Nioro dañuy jàdd seen ndeyjoor am na benn yoon bi nga xamante moom moo jaar ci kanamu préfecture bi ak ci kanamu CM bi pour mën a jël fi yoon bi nga xamante moom mooy route nationale numéro 4. am na benn parking boo xamante ni aménagé nañ ko fa gannaaw teenu soxna Maam Jaara parking boobu nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy utiliser mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo taalibe yi jógee côté Kër Moussa ak yeneen dëkkuwaay yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci côté yi. bu dee deuxième parking bi nga xamante moom moo nekk ci wetu kër sëñ bi boobu noonu véhicule yu délégation officielle kese lañ ci autorisé yi nga xamante ne ñoom ñoo fay gaare. circulation oto yi nag dañ ko tere ci diggante jumaa ji ak bi nga xamante ne ba ngay génn Porokhane oto véhicule prioritaire yi kese oto yi nga xamante ne mënul ñàkk muy ambulance yeeg wala oto délégation yi wala oto force de sécurité ñoom kese lañ ko autorisé pour que ñu jaar fa. ñu ngi ñaan sunu mbokku transporteurs yi ak taalibe yi ñu respecté ñu naan les règles du code de la route. dawalkatu moto yi ñu ngi leen di ñaax tamit ñoom nañu sol seeni casque pour mën a aar seen bopp nañ di déggal tamit force de sécurité yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaw tëli bi lépp lañ leen wax ñu def ko. dawalkat yi bu ñu sonnee nañu noppaliku te tamit bu ñuy dawal nañu takk ceinture de sécurité et puis ñu daw ndànk. ci diiru màggal gi charrette ñoom dañ leen tere ñuy jaar ci tëli yi. boo leen amee jafe-jafe wala soxla mën ngeen a woote ci numéro vert bu gendarmerie nationale muy 800 00 20 20 numéro boo xamante ni c'est gratuit boo leen ci wootee doo leen fay dara gendarmerie nationale mu ngi leen di ñaanal màggalu jàmm. Maam Jaaratulaay